kon mbokk yi abonné leen ci chaîne bi di Jazboul Chirakh TV ci information yi ni mu gën a gaawee la koy indee gaaw leen ngeen abonné te activé cloche bi ngir di jot information yi ci tàng-tàng bi. nebedaay ñenn ñi naan ko sap-sap boo demee ci tubaab bi ñu naan ko moringa oleifera mu nekk garab bu bari njëriñ jugee garab gi ñi ngi ko jëlee ba Inde nag waaye lu bari ci sunu réew yi la ak yenn réewu Amérique du Sud yi ak yenn réewu Asie ndax dafa nekk garab yi nga xam ne dafay sax ci bërëb yi nga xam ne dañoo tàng moo tax ñu tuddee ko arbre tropical nee nañ indien yi nga xam ne ñoom xam nañ ko sax dañ naan nebedaay li muy faj ci jàngoro ma ëpp na ñetti téeméer ndax rek bari ngëneel ñoom ñi ko xam wax nañ ci loolu waaw laa koy leen garab bu am solo ndax fii xam nañ ko bu baax ndax nebedaay nañ ko jëfandikoo ci anam yu bari xobam yooyu moom gis ngeen ne fii ci réew bi dañ ko def mbuum di ko booleeg cere mu doon lu bari ferñeent bu boobaa moo tax cere juñ booleeg mbuumu nebedaay moom neexaay bi jéggi na daay waaye la ciy nekk ci ferñeent ak ni mu mënee joxe nit kattan di ko lekk rek macha allah jéggi na daay tax keroog ñi ngi ci daan waxtaan ñu ne lekk yooyu maam wala mag ñi xamoon bañ ko bàyyaale lañ wéradi waaye dara gën ko moom sax boo demee ci yeneen réew yi ñoom lu ñuy jëfandikoo rek yeneen réew yi nga xam ne xam nañ nebedaay li ñuy jëfandikoo dañ ci boole nebedaay ba ci xob yi dañ koy def ay supp ndax dañoo xam nga ne lii ci nekk bu ko defee nga xam ne xeetu vitamine bu ne nag mën ko fekk ci biir nebedaay protéine fibre vitamine C vitamine B vitamine A vitamine C vitamine E magnésium fer potassium calcium moom daal kuy lim ay vitamine am doo fi jóge te benn bu nekk dafa am nag njëriñ la ci nekk waaw buñ ci doon lim yeneen ñu ne tey fibre lu riche en fibre boo koy lekk mooy tax sa lekk di gaaw a rees doo am ay problème ballonnement vitamine C xam ngeen nu mu mën a aar nit ci jàngoro waaye nu mu baaxee ci sawar nit ku bëgg a sawar waaw fekk yaa ngi tayal nii rek vitamine C daf lay jox cawarte vitamine A ci deru yaram ak ci leeral bët ak fer defaraat deret bi potassium aar xolu nit ki calcium ne dimbali nit ki ba feebaru yax du ko sonal waaw yax yu métti ak yax yu fokk ak xeet googu yëpp gaaw a dam ak gaaw a foxoj yooyu yëpp mën na ci mucc donc nga gis ne nebedaay lu complet la muy garab bi nga xam ne partie yëpp ay faj partie yëpp lu ko commencé huile beeg xob yaag xasmaak reen ba huile bi rek buñ fa commencé ñu njëkk tey ci huile bi nga xam ne moom ci doom yi lañ koy liggéey mu doon huile bu am solo nga xam ne niinul lool waaye oyoful lool it dafa nekk am na toujours tuuti lu ñu naan acide gras saturé waaye bëriwul non saturé bi moo ci ëpp moo tax niinul lool huile bi tey boo ci demee am na vitamine A B C am na potassium am na calcium mu doon am solo nag ci yaramu doomu aadama waaw tey ñi nga xam ne seen yaram dafa ay tache yu ñuul ak xeet googu di ci diw huile bi da koy dindi yaram buy xasan ñi nga xam ne seeni tuñ dafay xar daf cee baax siti buy génn ci yaram di ko ci diw da koy dindi da koy faj ay picc ak ay tache loolu lépp huile bi mën na koo dindi dañ ko sax def huile bi massage di ko frotté woo yaram buy métti yax yuy métti articulation yooyu ba ci ñu amee arthrose ndigg luy métti dañ leen koy frotté ni mu baaxee ci deru yaram bi nag noonu la baaxee ci karaw gi waaw ndax karaw gu wow wala karaw gu yàqu ñoo ne seen karaw daanaka dafa yàqu bay ruus kooku moom dara gënu ci huilu nebedaay waaw ak karaw gi nga xam ne daan nit ku néew karaw xam ne bëri la woo ko nga bëgg mu gaaw a sëq moom daanaka huilu nebedaay moo ci champion ginnaaw loolu tamit dinañ ko fajee ay lakk-lakk ba ci ay tànk yu xar waaw gis ne macha allah loolu lépp ay ngëneelam la
buñ demee ci xob yi tamit ngëneel kese la ndax lépp lu ay feebaru xol ba ci jabet ba ci cholestérol ba ci coono yaram bu tar ba ci tension bu yéeg waaw ba ci feebar yi jàpp res ba ci ndoxum siti infection urinaire loolu lépp daal daanaka xob yi am na ci njëriñ ba ñi nga xam ne sax dañoo am ay góom ci seen yaram ak yooyu xob yi dina di ko jëlee dina gaaw dina tax borom góom ya gaaw koo bàyyi moom tamit xam ne ngëneel keese moo ci nekk waaw xob yi nag moom ci utilisation dinañ ko jël di ko infuser di ko naan nee naa dinañ ko jël def ko supp di ko lekk waaye bi ci gën a siiw nag mooy dañ koy wal ba mokk boobaa ñu def ko sunguf waaw sunguf soos nag moo ci ëpp solo dañ ko makk directement naan ndox dañ ko infuser jël ci kuddu gu ndaw ci kaasu ndox naan yëngal naan danañ ko booleeg ci li ñuy lekk waaw ci anam yooyu yëpp daal dinañ ko jëlee dinañ ko jëlee xobu nebedaay waaye wal ko def ko sunguf moom moo gën a siiw ci jëlin bi ñu koy jël nga xam ne di nga ko boole ndax moom mën nga ko boole sa jus de fruit tey mën nga ko boole ci soow mën nga ko booleeg meew mën nga ko booleeg ndox mu nugg toujours rek nga jël nga dosé ko rek waaw génn wàllu kudd gu ndaw sax bu dee ci kaas la rek dina doy waaw nit ki mën na ko jël ba ñetti yoon ci bés bi waaye dinañ ko wis directement ci li ñuy lekk boole koog moom waaw bu xob bi buñ demee ci doom yi tamit nga gis ne njëriñ rek moo ci nekk nga xam ne moom tamit dina fekk dañ ci fekk ay vitamine dañ ci fekk ay minéraux waaw lu bari sax ci vitamine ak minéraux yooyu moo tax mu amee ay njëriñ yi nga xam ne bi ci njëkk mooy wàccee cholestérol bu bon waaw da koy wàcce bu baax a baax ndax it lu bari vitamine C la vitamine C ci boppam moom moo ko ëppale orange carotte li muy bari vitamine A lool doomi grainu garab bi doomi nebedaay moo ko ëpp vitamine A meew lu muy bari calcium doomi nebedaay moo ko ëpp calcium banaana li muy bari potassium doomi nebedaay moo ko ëppale ak protéine nag bu bari nga xam ne loolu yépp rek dafay dellu ci li dëgër doomu aadama bi mu doon nag lu am solo waaw doon lu am solo waaw wax comme niñ ko waxee rek muy wàccee muy dindi cholestérol bu bon bi waaw waaye doom yooyu lu baax la ci lu mel ni tension hypertension bu yéeg feebar yi jàpp xol yi dina ci aar nit ki waaye diabétique yi mën nañ koy jël dina wàcce seen suukar ndax dafay defaraat moom dafay defar loolu ñu naan insuline ndax umpalewu leen na diabétique yu bari insuline boobu moo nekk seen défaut waaw nga xam ne luy protéger xol la nag xol doomu aadama bi xol dina dimbale nit ki tamit ci deretam bañ a woy di circuler normal deret bu woy souvent moom mooy lii ak feebaru xol ak ay tension ba ci AVC deret doomu aadama dafa war a di circuler normal waaye doomu yooyu lu bari calcium la moo tax dañuy dëgëral ay bëñ waaye ak ay yax tamit da leen di dëgëral waaye doom yi tamit am na beneen ngëneel bu ci nekk mooy dafay yokk qualité wu maniw ndax am na ñi nga xam ne dañoo am seen maniw dafa pauvre en spermatozoïde waaw doomu walax njaan boobu daanaka nekku ci wala bëri la wuñ ko bu ko defee nag doom yi nebedaay dafay faj loolu waaw nga xam ne jàngoro yooyu moom lañu benn bi azoospermie lañu ko wax benn oligospermie waaye yëpp rek jàngoro yi ñàkk ay walax njaan wala walax njaan yi ni ñu war a baaxewuñ ko waaw yooyu yëpp daal dinañ ko ci gis doom yi nag dinañ ko yéey directement waaye dinañ ko wal li ci ëpp nag def ko sunguf nga xam ne dinañ ko boole lu mel ni meew boole ko ndox def ko ci ay jus de fruits waaw bu boobaa nag kenn du jël lu ëpp
doseur lu mu day ni ay 150 milligrammes par bés rek dina doy waaw nga xool nag ci loo ko mën a boole ndox ak meew ak li ngay lekk ak xeet googu yëpp ànd ak moom waaw bu boobaa tamit boo koy jël nga moytu koo jël ci fekk lekk goo rek ndax mën na waral ay wëccu baa nga koy jëlee toujours na ngay lekk ba suur waaye boo xiifee bu ko jëfandikoo waaw ñaar rek ñoom ñoo ko war a moytu mooy kiy nàmpal moom doom bi laa wax nag doomu nebedaay bi kiy nàmpal ak jigéenu wéru waaw kon nga gis ci ne doom bi lu bari njëriñ la bu doom bi buñ ci jógee ñu ñëw ci reen yi moom tamit lu bari njëriñ la nañ ci lim ay jàngoro yi nga xam ne ci reenu nebedaay mën na koo faj li ci njëkk bi mooy liñ naan épilepsie mooy jàngoro ji nga xam nit ki day daanu crise waaw liñ naan diw day crise waaw lu ci baax la ak yeneen xeetu daanu yëpp da koy faj daanu jël ak xeet googu yëpp waaw nga xam ne ak fu mu mënta jógee rek reen bi dañ ko fajee jàngoroy reen surtout biñ naan calcul mooy xeetu yooyu di nekk ci reen wala boog ci reen yi waaw tàngaay yaram ba ci feebaru saw ak feebar yëpp yi jàpp naq bi ba ci lu mel ni soj bu métti waaye dafa baax tamit ci bu seere biir buy métti ñoom fibrome ak myome ak kyste ak jàngoro yooyu di jàpp soxna yi yëpp ren bi mën na koo faj néew kattan ci wàllu sëy waaw feebaru neer yi jàpp neer bi feebaru xol waaw ba ci bëñ buy métti ba ci tànk yi néew yi ba ci ay góom bu dee góom moom da ngay baxal ba mu bax ngay baxal takk ren bi rek bu baxee nga bàyyi mu sedd nga segg ko di ko nettoyé lu ci am njëriñ ren bi tamit dañ ko wal def ko sunguf bu boobaa dañ ci jël ku dugg ndaw rek def ko ci litre ak genn wàllu ndox ku dugg ndaw rek dina doy waaw ku dugg ndaw ba ñaari ku dugg yu ndaw bu bëri di ci naan kaas suba kaas ngoon ba ci fleur yi tontóor yi am na njëriñ ndax dina wàcce tension ay mettitu yaram yax yuy métteeg yooyu yëpp dina ko saafara ba ci lu mel ni angine waaw méttit yi nga xam day jàpp put waaw boobu tamit fleur yi liñ ciy diggale mooy tóortóor yi boobaa dañ koy wal moom te def ko sunguf jël ci benn ba ñaari kudd def ko ci liitaru ndox yokk ci lem borom di ci naan 2 ba 3 kaas ci bés bi ba ci xas mi dafa bëri njëriñ ndax yenn jàngoro yi jàpp deru yaram bi yépp da koy faj bu dee dañ ko baxal ba pare di ko raxase ba ci problème reen yooyu calcul boobu ñu doon wax xas mi dina ko faj mettitu bëñ biir buy métti ba ci ñi nga xam ne dañoo manqué appétit ak yenn néewi yaram bu néewi waaw ba ci feebaru bopp nañ ko faja xas bopp waaw maanaam feebaru xel waaw dañ ko faje xasum nebeday waaye ba ci matt jànn dinañ baxal xas ba mu bax segg ko ba di ko raxasee fi nga xam ne fa la matt bi nekk wala ñu dëbb xas mi def ko sunguf diw ko ci waaw suñ ko ci def ko comme li nga xam ne moom moo koy faj ci biir loolu tamit ngeen gis ne lu bari njëriñ la waaw lu mel nii nebeday nag xam naa ne wax ci da ngay wax leen rek bàyyi ci ndax daanaka dafa nekk jàngoro ji nga xam ne bàyyiwul dara xam naa liñ ciy yokkateeg mooy ba ñuy wax lim li xob yi di faj dérépano tamit sungufu xob yooyu la ci am njëriñ la yooyu daal yenn mbir la yi nekk ci nebeday ñu bëggoon leen ko baaxee koy suñu bopp waaw asalaamaaleykum wa rahmatullah kon mbokk yi abonné leen ci chaîne bi di Jazboul Chikhar TV ci information yi ni mu gën a gaawee la koy indee gaaw leen ngeen abonné te activé cloche bi ngir di jot information yi ci tàng-tàng bi